Assalamu alaikum wa rahmatullah mbokk yi ñoo seetaan ak ñi ñu déglu ñu ngi leen a dalal ci programme bi ñun waa Fantanka indil leen di waxtaan ak yéen askan bi pour leeralal leen mbiri liggéey TRRC ma njëkk a nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laa toogal ci programme bi di Jali Ansumana Suso ak Jali Matar Jeng tey nag suma guest bu special la Anti Adelaide nekk ci TRRC di fa liggéey bu am solo man ma yàgg am cofeel ci moom yàgg koo seetaan muy jigéen ju baax li moo wax am njëriñ lool ci askan bi tey nag ma dalal ko fii ci programme bi am laaj yu ma koo laaj pour mu leeral askan bi man mii suma boppa mu leeralal sumay morom Anti Adelaide assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu Bintu. maa ngi laa gërëm yow itam di la sant ci kàddu yu rafet yi nga wax di nuyu suñ ñi nga xam ne ñu ñoo bégal ak suñ musique cosaan ak Fantanka parce que ñoom seen jubluwaay dafa leer ni nit di aaree sa boppa ñu bëgg nag lu leer ci mbir bi ci affaire TRRC te kontaan naa pour toogal fi commission bi suma naataango yi fa nekk yépp amoon na keneen ko fi waroon na ñëw ak man waaye xam nga fi mu nekk dëkk bi daal moom dangaa eewu rek yëpp soppeeku ci sa loxo waaye mu ngi jéggalu na ñëwul di leen gërëm di leen sant ñu door waxtaan bi. jërëjëf Anti Adelaide fi mu nekk ni ñu tàmbali dugg ci waxtaan bi li ma bëggoon a njëkk a xam mooy nga tënkal ñu TRRC lan la miin lan la tekki TRRC. soo déggee tur bi dafa ne TRRC T mooy truth mooy dëgga R reconciliation mooy juboo reparations mooy ñi ñoo fay dàmpaay commission bi nag mooy mbooloo bi xam naa ne réerul nit ñi ne ñu ngi gestu dëgga bi la ne xewoon public hearing si mooy yiñ dee def ci TRRC QTV ak yeneen bunte yi pour won àddina si yëpp ne lii mooy li xewoon Gambia ci ñaar fukki at ak ñaar yi nga xam ne mu ngi commencé July 1994 ba January 2017 nguur gi fi toogoon yu bon yi mu fi def kenn du wax ne nguur deful lu baax waaye yu bon yi ñu fi defoon ci mitital doomu aadama ci toroxal doomu aadama ci réeral doomu aadama yooyu la ñoo gestu nguur gi daal ñoom ñoo toog ne Gambia miti woon na ci at ci ñaar fukki at yooyu soo léegi nañ gestu li fi xewoon ñu seet naka la ñoo defee dëkk bi ñu juboo nekkaat benn niñ melee woon ak ñi nga xam ne dañ leen tooñoon naka lañ leen di dampee ñun loolu mooy suñ jubluwaay. loolu leer na ci ñi seetaan Anti Adelaide loolu leer na dafa laal sax beneen question bi ma bëggoon a laajte parce que boobu mooy woon rek lan mooy jubluwaayi TRRC waaye dafa mel ni boobu noonu tontu nga ko kon dañoo dem rek si beneen question bi mooy xam nañ ne gannaaw bi ngeen liggéeyee ba gannaaw benn at da ngeen waroon a tënka seen liggéey jébal ko njiiti réew mi ma bëggoon a xam fan ngeen toll ci loolu ndax def ngeen loolu fan ngeen ci toll. def nañ ko National Assembly bi mu defee loi bi set up TRRC bi dafa ne su ñuy liggéey pour benn at liñ liggéey ci at boobu nañ ko tënka ñu def ko report ñu jox ko njiiti réew bi. TRRC bi yëpp banxaase fa nekk ñëpp toog ku nekk wone li nga def ñu binde ko li des ñu wone ko ak tenxa yi ñu jébal ko président Adama Barrow. kay def ngeen ko ba pare léegi beneen question bi ma la bëggoon a laaj mooy comme ci yan jéego la TRRC di yëngu yan façon ngi jéego moom la TRRC di yëngu. TRRC li mooy yëngu bare nag ñettay ñi wax naa ko ci tur bi ba pare mooy ut dëgga bi gestu dëgga bi pour gestu dëgga bi nag dañ am unit bu tudda research and investigation ñoom ñoo dee dem di gestu
li nga xam ne nit ñi ñëpp dañ ko ñëw tawat ko ci TRRC doyul rek pour nga ñëw ne rey nañ suma doom wala dóor nañ ma ñu jël wax bi noonu rek foog gestukat yi dem gestu ñoo gis ne li nga doon wax dëgg la parce que ñun itam bëgg ñoo jël tooñ di teg ci kaw tooñ ñu jógee ca boobu ci research and investigation ñi nga xam ne dañ am mitit ñu amal leen unit bu tudda victims support unit mooy ñi nga xam ne la ñoo ñëw ak seen mitit pour tawat ko ci TRRC bi foofu la ñoo njëkkaa dem ñu ne man dey bés sàngam waxtu sàngam lii ma daloon man maa suma joboot ñooñu ñooy seet ndax fan lañ la war a jàppalee ñu am unit bu tudda psychosocial unit foofu la ñoom Mariama di liggéey ñooñu ñoo laa dalal su fekkee ni ki sa xel dafa jaxasoo ñu seet naka la ñoo def ba sa xel bi dellu si di liggéey ak yow ba nga dal daal parce que léegi-léeg ñu bari dañ amoon mitit waaye waxuñ ko woon su fekkee ni ki da nga war a ñëw nag wax mitit boobu daf dee ekkatiwaat góom xam naa ne yéen mi dee seetaan public hearing si ni ngay gis góor goo xam sax ne doo foog dañ la jooy mu ñëw toog foofu jooy fekk góom bi moo ubbeeku waat muy jooy soo psychosocial unit boobu ñoom ñoo ko dee liggéey nga ñëw nag ci women's unit yi dañ ne jigéeni Gambia duñ dee faral la ñëw wax seen mitit te dañ bëgg a jigéen ñi bokk ci ñu def unit boo xam ne moom mooy dem ci dex gi ci dëkk bi fu nekk daal ci Gambia di waxtaan ak jigéen ñi ci ay xam nga jigéen du dee jóg rek wax parce que ñi nekk ci gannaawam dañ bare doomam yaa ngi fa famille am fa ak yu njëru sa fa bare soo suñ waxtaanee ñoom i neen ci seen li ñoo ooyee listening circle ba nangu ne pare na ñoo ñëw wax ñu ñëw ñu pare ñu former leen pour ñu ñëw wax nga amati Youth and Children's Network ne xale yi ci dëkk bi dañ war a wax dañ ci war a bokka ñoom itam ñu am unit bu nekk Youth and Children's Network foog naa ne communications ñoo ñi fi nekk léegi nii ñoom liñ dee def yëpp ñoom ñoo ko dee seet ñoo ko fisal daal ñoom ñoo ko dee fisal waaye ñi ci gën a foog naa ne ñi ñëpp gën a gis ci gën a ràññee mooy di legal team legal mooy lawyer si nga xam ne ñoom ñoo dee toog su research and investigation demee ba indi liñ indi lawyer yi ñooy ñëw nag toog di waxtaan ak nit ñi di leen ñi nga xam ne dañ leen tooñ di waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne dañ leen ñooy tooñkat yi itam ñu indi leen ñu wax ak ñoom soo su ma waxoon ne kii moom a dóor moom a tooñ kooku moom dañ dee ooyee adversely mentioned person dañ la dee jox chance pour nga ñëw pour leeral ndax dëgg-dëgg yaa tooñ ndax tooñuloo soo ci gàttal am nañ nag secrétariat bi executive secretary bi moo ko jiite ñoom ñoo dee support commission bi ñu am 11 commissioners foog naa ne léegi ñëpp ràññee nañ ne 11 commissioners lañ ñu jógee ci tund yëpp ñoom ñoo dee ñëw pour déglu li nit ñi am pour wax waaye soo gisee nit ñi public hearing yi rek lañ gis suñ toogulee sax nit ñi kool ma andi adilee yoo koy kañ ngeen di toog na mën nañ leen waaye liggéey bi nekk ci gannaaw loolu rëy na te bare boo xam ne kenn mënu koo xam sax. loolu leer na anti Adelaide léegi ñu jàll ci beneen question bi nag ñun en tant que jigéen ñu bëggoon a xam comme SGBV sexual and gender based violence daf dee daral mun naa dal ku nekk ñëpp góor ak jigéen waaye ñu sam bàyyi xel ne li ëppa ci ñim dee dal daf dee nekk jigéen ñi ñoom daf leen dee dal léegi jigéen ñi su fekkee ne am na kum dal ba ñëw si TRRC bi ba ñëw ba càmbaral leen de li ko naxare yéen naka ngeen dee def ba dimbale ko. waxoon naa la affaire psychosocial support bi waaye du foofu rek lañ dee am de joxe nañ livelihood support mooy naka lañ leen di dimbalee ñu taxawaat ci seen tànka ñi ci doon def business ñi ci doon yëngu daal ci fànn yi ñu doon yëngu dañ leen di dimbali pour ñu naka la ñoo taxawaat waaye loolu moom ndoorte bi rek la eegaanguñ fañ war a eega dañ leen di teeteengum rek parce que ma delluwaat ci affaire yi jigéen yi liñ doon wax noonu sexual gender based violence
pour am jigéen ñi pour ñu génn a wax duñ ñëpp ñoo ko mun am na ñu bari ñu wax ne bëgg nañoo wax waaye suñ demee ba ca digga seen famille yi ne bu leen wax TRRC nag du public hearing rek am nañ private hearing boo xam ne ñun rek commissioner si ñun ñooy toog waxtaan ak yow keneen du ko fekkee waaye loolu sax soo ko waxee jigéen ñi benn tey dañ laa ne la óorul te ñi faa liggéey mun nañoo seede ne suñ la waxee ne nañ la jox private hearing waxuñ la protected hearing de mooy nit ñi di dégg sa baat boobu moom am na benn xale bu jigéen buñ gaañoon ci early time bi noonu kooku moom ba moo def seedeem protected parce que moom turam siiwoon na moo indi woon ba student si strike woon 2000 mooy ka soldat ba réepoon waaw soo kooku moom xam nga amuloo la looy noba lu dul kanamam bugguloo ñu gis kanamam moo ñu defal ko protected waaye private sooy dugga TRRC sax staff ba fa liggéey duñ la gis yoon biñ laa awalee sax kenn du fa nekk commissioner yooyu dugga si toog nga wax li nga bëgg a wax ci sutura nga dem wax ñu nag li nga bëgg soo defal nañ ko ñu bare te nit ñi sax xamuñu loolu suñu diggante ak ñoom la su waxtu reparations jotee nag dinañ leen jox seen ndàmpaay waaye ci diggante bi nii ñu ngi leen di dimbali di leen teete bi ca kanam. li nga daanelee sax foofu laay dooree ndik bugga naa xam lan mooy reparations. reparations mooy ndàmpaay nit ñi sonnoon nañ ñii rey nañ seen jëkkër sa jëkkër moo la daan dundal yaa sa jobooti léegi amatuloo ku la dundal yaa sa jobooti ngay toog di daanoo ko ñëw te li xew mooy Gambia fii nit soo nekkee ci façon ngi nga ñëppay daw bàyyi la parce que ñoom itam ñu ngi ragal soo yow yaa ngi xiif yaa ngi mar yaa ngi sonn sa doom bi dematuñ school yaa ngi feebar yaa ngi war a faju soo suñu réparation si ñu def ci ñaar beneen bi mooy urgent interim reparations mooy yi nga xam ne dañ laa jàppale léegi parce que sa mitit bare na sa coono bare na yaa ngi war a faju amuloo loo fajoo yaa ngi war a naka la sa doom yaa ngi war a dem school mënuñoo dem school amuloo foo dëkka loolu moom mooy urgent yi ñoo jàppale waaye loolu du final reparations waaye pour mu óor ñu ne farfarle amu ci dañu jël ay regulations ay règle yu óor ñu binda ko jox ko nguur gi gazette ko ñu bind ay policy soo bés bu ñu waxoon ne ñi dee li lañ leen di jox farfarle du ci am doo wax ne buntu am na lii la tamit du am lii ak lii la soo régulation si mooy loolu soo ci urgent interim reparation si government pour health ñu defar medical board xam nga ñun duñ ay docteur soo ñëwee ak sa mébét ne nga feebar medical board bi ay docteur yi liggéey ci public sector bi ak private sector bi ñooy toog ne kii dëgg-dëgg dafa feebar dafa war a faju mun nañ koo fajee fii ñu fajee la fii mun nañ koo fajee fii ñu yónnee la benn dëkka ñu faj la daaw naka daawati jéeg yónnee woon na ñeneenti nit cooke pour ñu faju ñetta ñëpp si nañ faj nag mun ngaa faj nit ka mu wér mun ngaa koo faj mu ñàkk a wér loolu yëpp ci loxo yàlla la nekk waaye am na benn tey ñu ngi ñaan yàlla rek fañ bëgg a egga ñoom ñu egga faa ñoom ñu yónnee fa yeneen ñetti nit Dakar ñoo ñuy opérate nañ leen bañ dellu si ñun alhamdulilah soo ñu ngi ci diggante faj bi ci ñi demoon cooki ñetta ñëpp si nañ kenn moo fa des di faju ba léegi soo gisee ne at lañ fa am ak genn wàll parce que bi ñoo jógee Gambia kenn xalaatuloo ne Covid dina am ñu egga tooki rek Covid am soo seen faj bi am ay tardement soo ci loolu lañ nekk ñi ñoo faj fii ñu ngi leen di faj fii ñeena nag ci suñ victime si unfortunately dee nañ parce que fekk sonn nañ ba pare xam nga te waaye benn tey réparation si seen famille si nañ ko am suñ ñëwee nag ci final reparation si boobu moom foofu la yëpp mbir ba nekk mooy ñi nga xam ne dañ leen war a fay xaalis
ñi nga xam ne dañ leen war a delloo li ñàkkoon boobu moo tudd restitution. Rehabilitation mooy ñi nga xam ne man ni ki amatuloo tànka ak yooyu yëpp naka lañ laa dimbalee ba nga mun a waaw. Satisfaction ñenn ñi rek dañoo kontaan rek ne xam naa ne lii mooy li xew man loolu ut suma doom léegi óor na ma ne sama doom dee na man soxla ma dara loolu rek laa bëggoon na xam. bugga naa ngeen won ma bàmmeelam ëppa doole bi nag li ñu mun a wonee bàmmeel waaye at least léegi óor na leen ne leen li ma doon jooy at yi yëpp óor na ma ne kii dee na waaw xam nga fi nga féeti soo ci loolu lañ nekk ak ba pare ñuy gestu nag office yi nga xam ne loolu la ñuy ooyee institutional reforms comme prison comme NIA gis ngeen fan yëpp ñu ngi seet NIA ak suñ paree nañ dem justice ne ndax lii bu mu fi xewati parce que palaasi nguur yow du yow yaa war a toroxal doomu adama yow mi war a aar doomu adama sooy jéegi sarta bay dem aaruloo nit ka dimbaliwuloo ko lu ngay koo lor léegi yooyu waa yooyu yëpp la ñoo seet palaasi liggéeykaay yi ndax never again mooy naka lañ ko waxee ci olof never again bu mu amati ma gin cee yaatal ci mbiri reparations boobu noonu ba léegi xam nga comme mbootaayu Fantanka bii ma fi toogal ñoom dañoo taxawu jigéen ñi ci seen àq ak seen yelleef waaw pour mu niñ mënee bokkee ci société bi comfortable fi comme ñëpp léegi ma bëggoon a xam rek nga leeralal ñu ci mbiri reparations boobu soo leen ko joxee famille bi kan ngeen ko dee teg ci loxoom ak soo leen ko tegee ci loxoom naka ngeen dee méegee soo ne jigéen yi am nañ ci. waaw loolu bañ ko seetee ak man ma tukki woon Tunisia ma jàngee ci lu bare ne léegi-léeg soo jëlee xaalis bi jox ko head of the family kon na ñi ko war a am dañ ko am. soo seetee ne widows yi mooy ñi nga xam ne seen jëkkër yi gaañu woon nañ bari nañ xaalis boobu nag léegi ñun liñ ci suñ xalaat mooy dañ ko war a yóbbu curator famille bi ñoo xam ne kii jabar ji la ak doom yi ñooñu ñooy mën a aar famille bi xam nga su fi TRRC si nekkatule soo ñoom seen xaalis dina leen óor ne mu nga fa lu set duñ ci tudda keneen koo xam ne ñoom ba ñoo ñëw waxuñ ne kii suma doom la wala kii suma yaay yi itam bokk nañ ci de xam nga yaay yi kenn du leen mën a faxas waaw yaay yi foog ñu bokk ci itam parce que yaay yi ñoo juroon seen doom yi dee nañ te ña yaay yi sax nekkaatuñ fi ndig ndax am dem nañ waaye jigéen yi seen ak seen élève foog naa ne balaa TRRC ñëpp am nañ ne man jigéen ñoo dama leen mus di xeexal soo fu ma toog rek dinaa seet ne luy aar jigéen ja lu ko suturaal lu ko jàppale moom ak jobootam ni dinañ ko def waaye TRRC xam nga du fi nekk ba faw ñun duñ fi nekkaati lu tax organisation yi mel ni ki seen bos ñu kontaan ci ndik liggéey bi nañu óor na ñu ko jox ñoo xam ne dinañ ko mën a yóbbu mu gën a jëm kanam ñun fii lañ em parce que ñu duñ mën a jeexal yëpp loolu te ñu nga xam ne ñoo ooyee memorialisation naka la ñoo fàttale ko soo ci fàttale ko boobu foog mu am ay post TRRC mécanisme mooy su fi TRRC nekkaatule ñen ay continuer liggéey bi ci la yéen seen organisation yi am njëriñ lool parce que nañu óor nañ ñu ngi koo jox ñu óor xam nga victim center itam a ngi fi victim center moom itam ñu continuer Wave ak ñeneen ñooñu ñëpp continuer liggéey bi jeexagul de bare na tamit mos liggéey bi jeexagut léegi leneen li ma bëggoon a leerlu mooy comme Gambia ñëpp xam nañ ne dafa bokk ci réew yi ndóol léegi comme fi mu nekk nii nit ñi ku xëy yaa ngi xalaat yaa ngi ut looy dugal ci sa biir léegi su fekkee ne yow dañ la tooñ nga nekk victime ñu war laa jox ndampaay léegi yéen ndampaay googu noonu ñi ci ëppa seen yaakaar dafa rëy torop ci TRRC li ñoo seen expectation ci TRRC dafa rëy léegi ba bëggoon a xam yéen fan ngeen toll ci yëfi xaalis ndax yéen bari ngeen xaalis ndax bariwu leen xaalis pour nit ñi xam. te dëgg barewuñ xaalis nguur gi joxoon nañ ñu 50 millions ñu diggati ñu ne balaa ñoo jeexal ne ñu jox beneen 50 millions xam nga mooy 100 millions 100 millions boobu xaaju la doy sax
waaye li nekk ci loi bi itam dafa ne ñun mun nañoo ut xaalis feneen soo ñun ñu ngee fundraise ay millions lañ soxla te eggaanguñ fa waaye yaakaar naa ne fi ba ñoo jeexal juun dinañ am loo xam ne nit ñi nag doo mën a satisfy doomu adama loo ko defal doo ko mën a satisfy soo gisee ne xaalis bi ñuy góor gi jox ko fu lañ doon fee urgent interim measures soo xaalis boobu itam wàññeeku na lu mu niki 12 millions sax génn na ci soo génnee 12 millions ci 50 am 38 rek a fa des ak bi ñu nguur gi di jox 50 ak yeneen yi ñoo utangum soo fi ma toog nii ci seen programme bi maa ngi ne Gambien si yëpp ku nekk mun nga cee dugal dara buñ xeeb dara ñii suñ càmmeñ lañ suñ raka yu jigéen suñ mag yu jigéen suñ doom yi suñ papa yi ñoom lañ toroxaloon waaw soo ñun koo xam ne dégg nga reparations rek loo ci mun na dugal ñuy gërëm suñ mbokk yi ci diaspora bi dinañ ñu dee jàppale torop dinañ ñu dee jàppale te xam naa ne ñoom ñoo seet naka la ñoo gën a jàppale das suñoo ne bés buñ joxee reparations du mun a faj lu nekk waaye ni nga ne alhamdulilah am naa lu ma commencé. solo kon dégg ngeen anti Adelaide ñu ngi tàllal ñëpp seen loxo képp koo xam ne am na ku ci mën a dugal loxoom rek ñu ngi laa tàllal loxo pour nga dugal. beneen question bi ma bëgg a laajte mooy victime ma bëggoon a xam victime ñaata façon ngi victime moo am na ñaari victime direct victime bi ak indirect victime bi direct victime bi mooy yow miñ tooñ yow miñ rey yow miñ tooco yow miñ toroxal yow miñ tëj prison ak xam nga yow lañ ko def yow ci sa bopp waaye su fekkee ni ki yow nag yow léegi nekkaatuloo fi sa joboot ya fi des ak sa ay waajur ñu ñooy indirect victime su fekkee ni ki nag ñu ngi waroon a fay pour ba kenn xam nga yow nit victime ba doo ko mën a jël waaye mu ngi dem ci indirect victime mu ngi dem ci sa yaay sa papa sa doom ñi sa jabar ñi fi nekk soo ñaari façon ñoo am waaye ñun ñu xam ne ñi rey la ñiñ tooco ñiñ téye arrest leen te waruñ leen a arrest ñiñ toroxal ñiñ siif comme ni ñu doon wax jigéen ñi sexual gender based violence ci ñooñu la ñoo gën a focus waaw. tontu yi leer na macha allah anti Adelaide li nga fi jot a wax yëpp nit ñi rafetlu nañ ko léegi ma bëggoon a xam comme jigéen ñi ba tey maa ngi ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi am lu leen métti ñu bëgg a koo wax te ñeme ñu ñoo génn lan nga am pour wax ñooñu benn mun naa nekk dañ ragal a génn xaawi seen sutura ba pare di ragal ne xëj na dara du ci génn ak yeneen ma bëggoon a xam lan nga bëgg a wax jigéen ñooñu noonu. maa ngi leen di massa wu njëkka waaye di leen wax ne leen TRRC béréb bu óor la pour nga ñëw wax sa métit kenn du la forcé pour nga fësal sa métit soo ko bëggee wax ci sutura dinañ ko jël ci sutura ñu seet fan la tollu ak sa dampaay fan la war a naka la war a toll waaye soo ñëwulee wax sa métit naka lañ laa dampee foog nga ñëw jooytu ko ba pare emul rek sax ci naka lañ ko ooyee jooy sooy ñëw ñoom psychosocial unit bi ma la doon wax xale yu xerañ ñoo fa nekk ñu mun seen liggéey dinañ la orient moo tax ba mënuma koo wax ci olof dinañ la jaaganti ba sa xel dellu si ba nga xam ne yow kenn wàññiwul dara ci yow jigéen ju mut nga jigéen ju yiw nga jigéen ju baax nga xëy na kii def la toroxaloon rek de waaye yooyu yëpp ñun liñ bëgg a daal mooy jigéen yi taxawaat ci seen tànka yi am na benn ci xale yu jigéen yi moom waaye kooku moom testify na publicly waaye moom li mu wax mooy moom dafa deewoon ba pare waaye TRRC moo tax mu dundaat ba mu waxee li moo wax ñii ñoom Mariama psychosocial unit di ko jàppale ba mu dellu si waat ba nekkaat nit léegi mu nga def bi sa samedi dama ko ñëw soo ñu ngee ñaan jigéen yi buñ tiit buñ ragal nañ ñëw nañ waxtaan ak ñun. léegi suñ ñëwee ba waxtaan ak yéen ba pare naka la ñoo xamee ne qualify nañ pour reparations. fi mu nekk right now ñu ngi def assessment yi waaye
assessment bi mooy pour final reparations waaye ñoom immediately they qualify for urgent interim reparations duñ dee xaar sax ba final bi su dee pour faju la ñu ngi leen di faj su dee pour dimbali leen pour ñu taxaw ñu ngi leen di dimbali ci loolu su dee pour seen doom yi dem school ñu ngi leen koo jox su dee fañ dëkka óolootuñ fa pour dëkka fa ñu jox leen fu ñoo dëkka ba TRRC jeex soo ñoom du end of TRRC rek sax ñu ngi leen di dimbali fi mu nekk right now. ba pare tam koo xam ne jóg na ba dem ba bugg a ñëw naka seedeem fan la war a toll pour yéen ngeen mun koo accept pour mu ñëw TRRC loolu tam bëggoon nañ koo xam. rek soo ñëwee ne bés sàngam waxtu sàngam defoon nañ ma lii place sàngam investigators yi ñoo dee dem gestuwaat ndax li nga waxoon am na waaye toujours dañ la dee won ne la yow ndax am nga keneen ku la mun a seedeel dañ la ko dee laaj soo ne waaw ñu wax na kooku ñëw su fekkee ni ki am nga ne amuloo ko war ngaa mun a xam nit kuy wax dëgg ak nit kuy fen de waaw loolu moom waaw nit kuy wax dëgg ak nit kuy fen parce que ñaareel du jigéen bu nekk te seetlu naa ne Gambia du Gambia rek àddina si yëpp su jigéen ne bés sàngam waxtu sàngam defoon nañ ma lii place sàngam dafa fen waxul dëgg dafa ut xaalis te fekk demeewul noonu loolu pour nga jóg wax ko rek lu miti la waaye itam soo ko seetee from ci côté islam dañ na foog ñeneen ci nit war koo mun a seetee war bi waaw waaye xam nga ne fii lu islam la ñoo demee ñu nga demee aada bi rek naka ak loi bi soo su dee yow kenn rek yaa fa nekkoon ak nit ka te am la yu óol te wér léegi-léeg mu am ko indi mbubaam ne ba ma defee lii maa ngi dencoon suma mbuba bi loolu seede bu wér a wér waaw léegi ma bugg a xam tamit comme su nit ñëwee ba toll ci reparations how long lam dee jël pour mun a jot ndampaayam googu noonu. feeguñ kenn ndampaay li ma la doon wax yëpp urgent interim reparations la dañ doon xaar pour loi yëpp taxaw muy régulation si muy policy ñuy xaar itam ba xam lan lañ am ci xaalis naka la toll xaalis bi nekk ci pañe bi naka la toll ñu jël ko nag séddaat la ko noonu waaye balaa TRRC di jeex juin incha allah koo xam ne war nañ laa fay reparations dinañ ko fay balaa juin feeguñ kenn ñi nga dégg ñu ngi faju fii ñu ngi faju fële yëpp loolu du urgent interim reparations te feek am nga urgent reparations taxul ne doo benefit from final reparations soo foog nga am sa final reparations. noonu leer na te am na solo torop nit ñi xam ne fi mu nekk nii fayaguñ kenn waaw loolu moom baax na leer na pour mu leer ci nit ñi léegi ma bëggoon a xam mbootaay bii di SGBV nga xam ne mooy sexual and gender based violence ma bëggoon a xam fan lañ toll ci seen liggéey. ñooñu nag seen liggéey moom du mu sa jeex de xam nga ñi ñëw daal ñun xam nañ ne ñi ñëw benn tey am na ñu des. waaye ñi nga xam ne ñëw nañ déglu nañ leen ci sutura ñi nga xam ne am nañ fi testify publicly ñooñu itam jox nañ leen cër boobu ñi nga xam ne dañ bëggoon a ñëw ñoomi neen wax ak ñun rek boobu itam may nañ leen ko. final reparations daal ñu ngi leen di wax ne su ci yàlla àndee we are working towards it waaye ñi nga xamoon ne sexual gender based violence gars yi joxoon nañ leen livelihood support de yóbbu nañ leen. formé nañ leen laaj nañ leen liñ bugg a def ban façon yi business lañ bugg a def pour ñu taxawal leen ñu taanoon foog naa ne fukk ak juróom-ñetti jigéen defaral nañ leen ko. Anti Adelaide ba tey ma bugg a laa laaj SGBV committee bi ñu ngi xam ne benn tey am na jéego yoo xam ne gars yi taxawaguñ ci pour ci mbiri victimes yi comme jigéen ñi. suñ ñëwee ba càmbar seen li leen a métti ba gis nañ ne yéen taxawagu leen ci according to liñ binda ne taxawagu leen ci léegi ma bëggoon a xam loolu fan ngeen ci toll parce que ndax loolu munta tax jigéen ñi nga xam ne génnaaguñ mu tax gaa yi ragal a génn parce que mun nañoo génn ba pare xaawi seen sutura comme niñ koo gisee ci TRRC wax li leen dal ñëpp xam ko ba pare at the end of the day dara du ci génn ma bëggoon nga leeralal ñu loolu. jubluwaay TRRC mooy képp koo xam ne da nga am mitit
ñu mun koo faj. comité si nekk nag ci TRRC bi moo doon reparations, reconciliation, human rights ak SGBV biñ doon bind suñ initial report bi interim report bi ca dëgg-dëgg dafa métti woon pour TRRC am jigéen ñi pour ñu ñëw comme li ñu doon wax rek jigéen yu bare dañ ko njomloo waaye ñuy dem ba ma la waxoon ne la ñu am women's unit bi mu dee dem fu nekk ci dëkk bi di am ay women's listening circles community groups ñuy toog ñu ñëwati yéen seen mbootaay bi ñëw ñu amati wéef soo ñooñu ñu ngi jox jigéen ñi ñu ngi leen di dooleel ñu ngi leen di jox naka lañ ko oyee confidence pour ñu génn loolu sa ci time boobu te dégg-dégg dafa miti woon de dangaa wax ak nit mu dik la ne dina ñëw last minute mu ne la suma doom bi ne bu ma ñëw suma kii ne bu ma ñëw waaye dem nañ ba benn ci jigéen ñi nga xam ne dañ ko defoon sexual based violence moo jëkkëram bi moo see léegi nii ñoo ànd ñëw ñu testify du public li de boobu private man góor googu dama ko seet dama ko naw kera ne góor mun naa ñëw nangul sa jabar li àndaa moom mu testify ba pare ñu dem xam ko óolu na jabaram am na di ko jabaram waxoon dëgg la soo yaay yi papa yi doom yi ñoom ñoo war dee óolu seen nit ne kii du nit ku bon moom dañ ko miccital looloo tax mu jaar ci lii nañ ko dimbali mu ñëw wax TRRC te nga xam ne ñun ñetti weer rek ñu deseel de suñ fa nekkaatulee nag kon de ci ay fankante la ñoo ñëw ak ci yeneen organisation yi waaye loolu la ñu ngi cee liggéey bu baax a baax. jërëjëf anti Adelaide waxtaan bi am na solo lool man mii suma boppa de xam naa man ak sumay morom jàngee nañ ci lu baree bari loo xam ne xaw ma ko woon jërëjëf mag mu baax nga soo gisee ñu ne mag mat naa bàyyi cim réew mag ñu mel ni yow a tax jërëjëf anti Adelaide ba tey ñuy gërëm Jali Matar ak Ansumana Suso ci xalam gu neex gi ñu bàggee programme bi tey kon ba beneen yoon jërë ngeen jëf.